borom da koy muñloo wa ma onti ahadun ata'un joxuñ kenn ab may boo xam ne huwa xayrun wa awsa'u min as-sabri hadis la boo xam ne bu wér la muttafaqun alayhi mooy yàlla suñu borom joxuñ kenn benn yiw boo xam ne moo gën ab muñ kon bépp yiw boo xam ne nit ki da koy def ab muñ moom moo ci gën kon ci loolu nag nit ki war naa waajal boppam kéem kattanam ngir muñ balaa yi nga xam ni suñ borom teg na ko ba pare wala mu yaakaar ni yàlla suñ borom mën na ko koo teg mu gàllankoor ko ci biir ci kaw àdduna kon ci loolu nag nit ki ngir mu mën koo muñ faaw mu xam lan la yàlla jublu ci balaa yi muy teg ba xam yàlla suñ borom di jub ci wax ji da koy neex rek muy teg nit ñi ay balaa mooy da koy neex rek mu def ko ngir buggal leen mooy comme soxor par exemple rek moo tax yàlla dañu teg nattu yi wala daa am leneen lu tax bokk na ci li nga xam ni moom moo tax yàlla dañu ko teg moom mooy lan dindal nit ki bàkkaar yoo xam ni da koo def mooy mu setal ko ci ay bàkkaar yoo xam ni def na ko ci àdduna yàlla suñu borom ci yërmandeem mbugal mi nga xam ni waroon na ko koo teg ci àdduna ci alaxira mu teg ko ci kaw àdduna balaa faatu loolu bokk na ci li nga xam ni yàlla suñu borom da koy tegee nit ki ay balaa mu setal ko ci bàkkaar yi nga xam ni jot na koo def ak moy yi nga xam ni def na ko laataa ñoo dem ëllëg yawmal xiyaam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni teguñ kenn ay nattu wala ay métit yoo xam ne dañ ko koy teg lu dul day dindi ay bàkkaaram mooy tegul yàlla si borom tegul benn jullit ay nattu wala ay métit wala ay njàqare lu dul loolu day wàññi ci ay bàkkaaram yi nga xam ne jot na koo def loolu yëpp ay xadis la yoo xam ni mi ngi nii ñu tiim waaye li nga xam ne mooy yàlla si borom bokk na ci lii tax muy teg nit ñi balaa yi mooy day wane nit yow kat ku ñu bëgg